خيرو دو خامر مسن كو سن كان خام كان خا دين غراسي لون بار فدو كون فاكين خارا غاس سن كان خان ليغال عاتلن كاكي بيمو تونو نوك بان دو بات خادان كو باو لورا جوما نتي ما كان خو شيخ فازون ديت مو خما كاتا غانتي دو كيني غات نو خما يونا لما خا خما شين جوما نكان ني خان تانو خارا مون ديت مو بيتو دو بيتي كي كاتا كو نغوم فاسنا على سيري ما خما تانو نغوم فاسنا جوما Jamani ki assemble ngona bon xarangel ki fatama kuma xana ni ngol leex djum fay fal ko yi xawmi di fi xatma djum cheikh mohammed de fader yi ketna kuma ni ikata yi len do gel ketna kuma golu ngok kuma nan dum tay gel ketna kuma nan ni dum ko dum no se segundo wara ko xawni di gel ketna kuma djum sama rat yi xazi gel kuma yo ki sa kar na xazi gel ketna kuma djum sa rewmi ko fal de xatma gel ki fatama kuma nan ni wat fun ci xaf muy kata ha harag na fete na gini fiyewu du gini kongol ha bismillah barum fun wana ban xarangel kee tanu nga nañi jemaane ki man ka gini muhammad ibn cheikh al qazwani akata ganchinde kinni ma wana to gel ke tanu yu na le ma xam nga ko mo gene ci jemaane ñu man ki nga gene si jimping gel ke be xatama ko nga gan xawar na xantan du debere gel ke tanu ko nga mutane jemaane tor de ben xaya yo gulle ki nañ ngi gel ke tanu ko nga me war lu xan ko nga juma ki no ko ko nga gel ke tanu ko nañ ni daru ku nga nañ ni jemaane ku yuma jemaane man ko ku fili xok ni kataqlu fraag ni gel ke bi xatama ko nga ana ñu gollu mu na fa ni xtande xada nga gel ke mako ma sin jemaane xada nga gonne lu mo gol ki xada nga mu tane jemaane ñi ngi kam xaga si gel ke tan ko be du na dara mako ki bi ko nga nañ ni ñi ñe mu na fa fini gollu xaga kap yu ken ko gel ke tan ko gollu ban ko nga nañ ni sin jemaane ka ko nga me walle ke no ko nga ana ñi jemaane ki man ka gam hawdu cheikh al qazwani ado sin jimping sin jemaane ka na ko nga ñu juma ke no ko ka ko nga gel di nga rakke bi gni sin du gel ke tan ko nga ikata gel ko nga tamboni burgana me na nga ko nga tambonu ko men xaga gel ke tan ko nga murtane jemaane ka gel ke be ko nga xaga sikki gel ke tan ko nga ñi ke me yoro tankar ge milu ko ko nga sin jemaane ka sia gni yu han gel ke tan ko nga jemaane ke gel ke tan ko nga ñi tamboni burgande ka karan gonnalo mo xak mo gëna ko ngana ni magistrat ni murtan jamana xaran gel jaron tor de ben xaya nak shot gel ke tan ko ngi xak ta xaran ko ro taari xadigal ni xaga sikki gel ke tan ko ngana ni katini xada nga xaga sikki gel ko ma gol kité sembindindé xada nga gel ke tan ko gol lu xadindé xaya kan ki ti gol lu xada nga yo ken ko gol lu ko ngi xaw sikki gel ke tan ko ngi gan xawa gel ko ngi doro xare ben gel ke tan ko ngana ni gol lu ko ben xak ngi gi ni gol ni kam ma de gay kan xada nga yo katini ko monton suk ko xaga sikki gel ko jamana ki kité gol lu xada nga nan ka taxil ke tan ko ngi ximandu bu chunu xade ben gel ke tan ko ni ara ndono mi walu ko ben xag de bergel ketno ko xaran ko po xano nga jemaane ken nga xaga sigel ketno ko wuri ko ben xaga tanga ana ni sikano ko manti suwa golli xada nga ko gan xawa hadde gay kan xak tan gel ketno ko ki ti gollu xada nga yo ken ko ana ni wuri mo ko nga gel ketno ko ana ni serbe ti serbe xak ko muhammadu cheikh qazwana gar san mo ko kibi ko nga agni jemaane ki man ka a xaw tanga gel kibi xatam ko nga ana ni ko sino no ko xak ko nga katanga ni dangel ketno ko gollu xaju pande xada nga xaga sigel ketno ko golle ki mun na fani nkara jamane ki fagade be nga gani nadibu ngi jamane ko somna ki xaga sigaret mako nga kiti gret mako nga tangi xakara nga xaku to walu garo gilket mako nga fagge mo ko danga jimu na fat fi ni xakara nga gen muxtara ul hussein lam gilket mako nga xaka ta gret mako nga taxu fi li xadibe ni igante habana xaga sigaret mako nga do federation ki be xaga sikki il ki be xata mako nga na ni tangi xakara ko nga do syndicat ki be xaga sigaret mako nga na ni tangano xada nga xaku mo gret mako nga jamane ke lambu xaya yo ken ko sar manana ke ko di gan kanu ko kata banga nan gel ketam ko haqi haqlu mu gel ketam ko nan ni qatanu be xaga gel ketam ko golle ke xanu ko ko xaw sikki gel ke be xatam ko nan ni aga fini nga mo ko ke be ko xaw tan gel ketam ko ni jom ko gel ketam ko nan ni fitan ko ben xaga dabat nga do gel ketam ko na xu borum ni kin gel ketam ko fike e kam banga yo ken ko kata banga nan gel ketam ko nan ni qatanu ko ben xaga do golle ke xabati xaku ni hatajin to ni gel ke be xatam ko nan ni yundu qaram xaku ma golle ke xada nga xaga sikki gel ko mo ko kibi ko gan kawa ya ki tan mo ko kibi ko nani nafa ga da habate nga yo ken no gadi gan kan no ko mo gel ketam ko nani akata bangani nandi gel kebe khatam ko nga ipirente ni gel ketam ko nga safal le nga ruu do kardu ko monton suno nga ku do ko ni gal ala ko min khano ko ma ina kata famu yi khaktan ya ko nga khaga sikki gel ketam ko nga ni ya ri khakita mo ko kibi ko nani e khempa ga da habate
jamane ki ensemble nationale ko mo ban xadi kata seddu de berne dar subti le wax de le gor no nga xaga sigel kebe xatanu ko nañi golle yo falle joy jong falle koy xap ko gel ketanu ko nañi gunal lema yugunal lema xak mo gel mohammed bou cheikh mohammed fadel yo ken wona ban xara nga seddu ngir ba ngan mo ko kibe ko tampile ado député ni segi xap ko kata a se degel ketanu ko nga ak mohammed fadel xada nga xap ko nga yile nga gel ketanu ko nga parlement ko no nga gel ketanu ko nañi sorben bi xaga ni kebe khatam ko mo igeri iganti kapa a karan ko mo gën ko seddut mi me jate yo ken ko xaw sigel ketno ko ti ibranto karan ko mo dan tant ko mo igata sigel ketno ko golle ki danga yo ken wona ma karan nga ni kure xaw sigi ko gën ko mo parlement ko kuno ko mo xaka tanga gël ko mo nañu hakku frafé xada nga xaga sigel kebe khatam ko nañu ak mohammed boy xada nga xaku mo tundun ko ben xaga sigel ketno ko anani jamanu sama ga kebe xaga sigel ketno ko kiti xaka ko mo gata tanga ko mo parlement ko xada nga golle ke sababu nga girti ke golle karan yo tan ko monton suku mo gël ke dan mo haru branto ngay kata abangandi nan gël ketno bi wornu ko suki ndax ga sigel kebe xatam ko gank wa jukki ndo gël ketno ko mo itapu mbaten yo tarikha harako wuñu de xano ko mo la dan tax fi len legal ketno ko ara inde xada nga ko nan ni parti ki bi xagani tawassul bette ki bi ko ngi tan nga shure xaka sigel ketno ko nan ni ara inde xaka raka ko nan ni teena xaga tegel ketno ko parti ki xada nga geni khadija sigel ki bi xatam ko nga xaga golli xay man ka ko nga xaka sigel ketno ko nan ni ara inde xada nga parti ki xada nga ko ada gollu xade inde xaya kan yo kenno xaka tabangane gel ki watno ko jomane ki sugane danginte kuma fanka yankanto wa karak mo katta gana gel kebe khatam ko nani gulu dantanto ko mo yigam bugut mo ko kibi ko ngan ka wanta kiti gulu khaga sikidi batte nga khaga sikidi gel kebe tam ko nani gulu wala mroxu khada nga yo ken wa had gan kan no ngo ko ken binte si yagal ket mo ko katta nga gel mo ko nani parti ki ko la dan tax fulane khano ko ngare ndo gulu ko ben khaga gin ko mo shoura per gel ket mo ko nani ak karak ko ngungu ni gel kebe khatam ko nani juma kelle le wakti le goru non ni manke xaku ngana ni ko fu xada nga fu nan xaw ku ben xaga sigel kebe xatana ko ngana ni jamane ke sarum ku ben xaga ni fankene gel ketana ko nga jamane xada nga karang gor gor tu xada nga ku ngana ni gel ketana ko nga e bono service xaku nga xaw sigel ketana ko nga agane salka khadija di gango nga jamane ki manke gan xodi shel qazwani gan xawa e kitte kapa gel kebe xatana ko ngana ni ko fu ke maka nga yo ken no kata banga ni nan ge ketana ko ngana ni si ne su ko nga e golle ki nyaana ko gel ketana ko na sorbe be xagu to gel ketana ko nga mane ke sikke xada nga ko nga ana ni ko fo ki ko nga yiga dingra ki bi ko nga idigan kan yu banganin gel ketam ko nga yem kata demandu ak tanti gel ketam ko nga jaman ak sorman ka ki bi aka sikki gel ketam ko nga kiti ha kara ko nga ro gel ketam ko nga ni kran ko gorun to ko yu man ko ko nga yiga mu kata idigan kan kitana gel ketam ko nga golle ki kar barbane kama parlement ki xakku ma gni ibram dabe da xad gan kan mo ngel ketam ko mu tan jamane xakku ma nan ñu tan ko tan xakku ma gel ketam ko nan ñi ñukoy mu lox ngari sababu xaga sikki gel ketam ko gollu xam xam ku tonu xagni xakku ma xaga sikki gel ketam ko nan ñu wuruy ku ben xaga tanga fanka sikki xada nga ko nan ñi gel ketam ko simbral da ko gant da batte no yo ken no kata ba nga nan gel ketam ko nan ñi bu tu mutun to ni gel ketam ko mo ko kibe ko nan ñi rom ko te xaga ya gar ba nga mo ko kibe ko mo digan kan no ko ak ibram dabe da gar gam ko ben xaba nga gel ketam ko ko ta ke nya ka xano nga gel ketno ko ni kran ko gorun to ko ben xag to gel ketno ko ma jamane sikki xada nga golle ki ko ni gel ketno ko ma watti xak mo gan xawa aga janga na xaga sikki gel ketno ko ni hakle to gel ketno ko na ni sorbe be xak mo gi ni fankane jamane sarum da nga ko ma yi gan xawa isgra ni koy ni na abangandi jamane sarum ko monto ndang sorman ka kebe ga golini gel ketno ko yonki sa kara ka ko ngi xaka tagal ketno ko nay sek segendu xara ko xawni ni gan xawa kro sindu xar be ni gel kebe xatam ko nan ni wat fu ci xada nga ko mo to yin maté age ni fièvre de crime congolaise gel ketno ko nan ni golle ki ko nan ni xakat kebe ko nan ni man kebe xaga si gel ketno ko nan ni yonki sa ro nombo ko xada nga ken mohammed mahmoud wul el mahmoud gel kebe xatam ko jamane ki sarer me xaku nga ana ni gel ketno ko kata fatini ko buto xaku nan ni xakat kebe ko mo gel sek segendu ibrahim ken sa kara ko ma kal sabab xada nga ak sababu tigel kebe xatma ko nan ni wat fuñ ci ki xada nga yo kenn ko ko kata banga nan gel ketam ko yu krosu ndano ha kure ha sigini krosu ndano gel kebe xatma ko nga e gan xaw ko sek segundu ha de ben gel ketam ko nan ni watte ki fuñ ci xada nga ko gel jamono ki ñu ko man ken kama sara bu cho sanki moko ki bu ko gan xawa nafa ka kitane
jamaa fa li xibaar moona baan xarangel ke tan ko nañi afrique jamaa no ku fedde xakuma hibtu tam do kargo kini gel ke be xatna ko nañi kran kor gor to xadanga ko nga nigeria jamaa nigeria jamaa na xadanga a xaga sigel ke be xatna ko yang qawa jamaa ke sig xannu qa hadurno gel tan ko nga jo pat gel ke be xatna ko yang qawa qimani xawu to xaga sigi gel ke be xatna ko nga ana ni segal le gan qawron gel ke tan ko nañi kran kor gor to ko men xagari fanka ke girndi qiman gan qawu tin gel ke tan ko nga e fanka ke danga yo ken no qa xaw sigel ke tan ko xaq ke be ko ngi jamaa na ki makke ke be gi nyaagen mohammed bonjour gel ketna ko nga kran kor gon ton kata fanka mbaka ma kha ko nga xaw sigel ketna ko nga golle ki ger bangal mo ko ma du no dun ko mo dungeti ya do gel kebe khatna ko nga afrique djoma no ko feddu khoro nga ko mo yekino e kata bangana ndigel ketna ko nga imi russie jamane ndigan khannu mo gel ketna ko nga golle ki kha kara kha ko nga a xaw sigel ketna ko nga ni butrun sik nga finne djokini gel kebe khatna ko nga ni bandeur no mutunde khadanga gel ketna ko nga ni jamane ke tor de ben ko nga ageni nyame jama fa le xbaru xbaru fo le gel ketna ko nga palestine jama ne xaku nga gel ketna ko nga ni himanke xaku nga na ni serve silon ko ben xaga gel ketna ko ngi jama ne ke xaku nga jani xada nga himanke ageni hamas mouvement ke bigeni hamas gel ketna ko nga himanke ke ko nga ageni ismail ne shi gel ketna ko nga kata kinene dar suite le wat le gor nga gel ketna ko nga dibra dingra ke bigeni misra jama ne xaku nga xaga gel ketna ko nga kure xay himanka ko xaku nga xaga gel ketna ko nga mouvement ke xada nga gan xawa tene me walle xaku nga duntangu xada nga xaku nga xaga gel ketna ko nga palestine jama ne ketama ko ngigan kawa tarikha hadeber no ko ngana ni elen ki ki en kan ngal gel debe ke begeni el amani gel ke be khatama ko ngana ni me walle ki ko ngata ngana duntu ngu khada nga ko ngana ni gel ketama ko ngana ni golu ki tu khada nga ko ngana palestine jema na khada ngigan kawa haqil farag ni kama ko tan ko ben khaga sikki gel ke be khatama ko ngana aga tangana gel ketama ko ngana ni palestine jema ne sikki khanne ko ngigan kawa fanqi gel ketama ko ngana mun nafaq tani idang xubaarum fa dopp nu ko ay sarum ci xara ne le du xara nga xubaaru lo rak jumaane ci ma tagam ko ci xazon ni def ma ko ma kata ganti ndo ki ni def ma ko yu na le ma xam ci jumaane ko ni xam tan ko ron def ma ko to be ci ki kata ko ngum ma ci na ala sa ko tan ni ba ko jumaane tan jamane ki assemblée ngona bon xarangel ki xatma ko ma xana ni ngol wax djom fay fal ko yi xaw ko ni ki xatma djom cheikh mohammed fadel ki xatma ko nani ki kata yi lendo gel xatma ko ma golu ma ko nani ni tay gel xatma ko nani non ce segundo wara ko xaw ni ni gel xatma ko ma jamane sama rat ci xaji gel xatma yo ki sa kar na xata ci gel xatma ko jamane sa rewe ko fal da xatma gel ki xatma ko nani wat ko ci xaw ko ni kata ha harag na te na gini fiyewu du kwimi kongol na ra ci gana xamna xafa na lo tan ci xaga dingra ci lonko ban fa dopun ko ngi rek talib nga xada nga son kan kané gel xata nga kebe mo lo tan xada nga na xum na la du ngi kama wal ban ke son kan kané xeru do skof ma tan